asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo di amaat contentement di dalal ci suñu émission Serigne Aliou Niang xam-xam laataa boobu ñu bàyyi Serigne bi nuyoo sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah soxna si. waaw sëñ bi ci suñuy commentaire daa am ku doon laaj njariñu jaaro Kër Zoulmane laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro privé yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu bantuwaat laaj bi kii da doon laaj njariñu jaaro Kër Zoulmane loolu ñu ci mën a may. waaw jaaro bi nag xam naa borom Italie moo koy laaj daa dee dama jaaro ba mu ko takkee ba tey damay seetlu lu may wut rek day gaaw waaw am lu mu doon lijjanti si yenn soxna mu xawoon yéex nag torop mbokk yi amoon nu ñu doxalee waaye daal daa moo ko takkee ba tey moom macha allah bii nag ndeysaan bu jar ba noppi la ndax nitam moo ko moom te moo nu boolee jaaro bi nag moo nekk nii daan du doon nag jaaro Abdourahmane ibnu Awf mais liggéey bi sax bokkul ak jaaro suqa nuqaylu bokkul moom mii di Kër Zoulmane nag moom yombal alal moo ko tax a jóg ak yombal li nga xam ne mooy waral nga digganteeg nit ñi dara bu ca nekkee day gaaw a génn nee nañ koo laaj mu jox la saa soo tàllalee sa loxo jot ndax yaddullaahi fawqa aydiihim yàlla loxoy yàlla moo tegu ci képp koo xam ne yaa ngi yor loxo moo tax nag jaaro bi képp koo xam ne suñ borom dogal na nga takk ko looy wut ci say morom danga ko am moom nag ña ngi ko joxe 215 000 li tax ma teel a wax njëg gi njariñam bari na ba ñii ma lay wax ñi ko jot a jël fan yi yëpp même prix lañ ma laa leen defal ñoom ñëpp te liñ ci jël ëpp na 6 léegi nag loolee tey ji mënoo ko di joxe nit woowaat la ne la wàññil ma man lu may wàññi fii laa koy wax benn yoon waaw sama prix yëpp prix fixé wu waaw ndax lii kenn du ko takk di nekk ak say morom ñu lay raw booy jaayandoog ñoom te dafa bëri sutura li gën a nekk nag avantage am mooy dañoo jël lu bari def ko ci jaaro waaw mooy dañoo jël lu bari bi ñu def ko ci jaaro loo xam ne mënoon ngaa def ñett wala juróom-ñaari nomba doo jote lii ñu jël loolu yépp def ko ci benn jaaro moo tax jaaro bi doy waar léeg-léegi nit it nga teel ko dogu jaaroom yow mi koy wétlal yaa ngi seetlu tàyyal ak ëbbali goo xam nga xam ne kii rab yi mu yor tax na ba lépp loo ko jox rek rab bi di ci jéem a interposé wu te jaaro bi képp kuñ ko jox moo xam da nga am rabub seytaane wala rabub jinne daañ la joxaale garabu rab bi boobaa gratuit nag lay doon bokkul ak nag li nga xam ne moom la ñuy joxe garabu rab bu 60 000 waaye boobu beneen garabu rab boobu mooy waral rawaxaanu jaaro bi mën a wàcc ci wàllum rab bi nga am moom sara xam nag ñetti ginaar yu xonk la nit ki di wut bu ko jëndee danañ ko wax ni mu koy def dégg nga bu fekkee ñi nga xam dañoo nekk bitim réew bu ñu yónnee 215 000 dañuy yónnee waat yeneen 15 000 pour sarax bi kon ñoom 230 000 lañ may jox waaw ndax sa ginaar 4500 laa koy jëndee waaye boo xoolee diggante li ngay fay cag-cag daanaka 2000 lay tolloo dégg nga cag-cag bi bu ko indee daanaka sax mën nañ ni sa xaalis say duggaat dégg nga su ko defee nga jël jaaro bi liggéeyal ko buñ ko liggéeyee ba pare jël leket gu bees tàq daal di rey ginaar yi jël li ñu soxla si ginaar yi boole ko jaaro bi dégg nga mooy fi ginaar bi denc lekkam la ñuy soxla moom la ñuy booleeg jaaro bi dégg nga daal di koy def ci leket bi am sunguf yuñ ca def jàmb koog moom daal di nag jël nag li nga xam ne mooy dem ci biir loolee buñ ko liggéeyee ba noppi def ko ci biir ëw ko mooy ñu def ci jaaro bi daal di koy tëgg bi daal di koy tëgg te man ki may tëggal nday caam bàyyi caam dama ko wër ba amal ko sama bopp moo tax bu may dem sama tëgg yàlla dogal na heure bu may dem sama tëgg damay jël journée bi lépp ndax du ma fa dem di tëgg benn jaaro waaw nii may wax ak yow li mu fa commandé bokkul ak jaaro Abdourahmane bi li ma fa dese moom presque mën na 20 jaaro yoo xam benn pareegu ci waaw man ci bokkul ak jaaro ndax bii dama ko bëgg génnewaat en masse comme ni mu génnee Abdourahmane bi en masse waaw képp koo xam ne tey jii amoon nga Abdourahmane bi bëgg jaaro bi amoon naa Abdourahmane bi jaaro bi nu may def waaw dafa am ñoo xam ne dañuy bëgg bu ñu amee benn jaaro bu ñuy amaat beneen jaaro ñu jël ba ñu amoon sànni déedéet loolu du mbir dégg nga mën nga takkandoo ñaari jaaro yi am ñoo xam ne bëgguñ ñaari jaaro nag seen loxo ndax benn bi rek la ñuy jël takk ndax sunna la ñuy sol dégg nga waaye bii moom ndax lii doonu loo xam ne tey da nga koo takk ngir rafetal sab loxo
da nga koo takk ndax dafa am looy sàkku sa diggante ak sa borom dégg nga sa ngëm ak ki la koy jox doy la doyaay goo xam ni nga jàpp ni boo ko takkee la ngay sàkku sa diggante ak sa borom sa ñaan dina gën a nangu ndax wóolu ngam ñaanam kon boobaa mën nga takkandoo ñaari jaaro yi te doo ci am ak topp dégg nga ndax li nga xam ni faj moo tax nga def ko wala sa faju aajo wala say liggéey te jenn sirk nekku ci kon boobaa loolee mën nga koo def ndax amul lenn lu ci xaraam dégg nga waaw kon bii muy jaaro Kanzul Maal bi muy dox ci wàllum xaalis kase waaye man li ma yéem moo tax léeg-léeg da ngay jox nit benn gàllaaj nga ne ko ci xaalis say dox tey ji mu takk ko di gis diggante nit ñi ñuy yombee muy wut ci côté sentimental muy côté amouram di gis muy yomb di wuti ji ay papier man sama jaaro yëpp ay dox ci papier waaw loolu moom amul demal ma ñëw waaw sama jaaro amul kenn ku koy takk di wuti ji papier di ko ñàkk sa passeport kay bi nga téewee jaaro bi nga jox ko nit ku ko téye tamponné ko munul nekk mu ñàkk koo def waaw kon loolu nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax seede yàlla kon bu suñu borom dogalee nit ki am jaaro bi takk ko ci nañ ko waxee laata ñu ko jox ñu def ñuy def jox ko sangati it am na sangat yoo xam ne tey balaa nga ko sangoo da ngay jël jaaro bi dugal ci biir sangat gi su ko defee nga def ndox nga sangatoo noonu nga koy jàppoo dégg nga boo koy jëfandikoo noonu di sangatoo jaaro bi mooy waral jaaro bi di dox 1000% du jox dox 10 du dox 15 1000% lay dox di gaaw lool ba mu jaaxal la mooy waral it jaaro bi ñiy waxit sama jaaro day dem man sama jaaro boo gisee dem gi di am tey nit ki rabam moo ko yóbbu waaye du man mii may nanguwaat samay jaaro loolu it na ko nit ñi di bàyyi sëriñ dafa weex donc parce que man bu ma la joxee sama jaaro nga am rab jël jaaro bi di ko tekki gu bare rab bi moo lay tekkiloo nga teg fenn fàtte ko dégg nga loolu kon du sama jaaro mooy dem lu baree bari dama koy dégg ay dama doon sangu géej mu dem ak dama doon sang sama doom ci piscine mu wadd ak ba tey gisuma ko dama koo dégg ci moodu te dañ lay am ci ñoo xam ne commandé nañ ñetti yoon seen jaaro am na koo xam ne day génn nee na ma jaaro bi per bi dal ci frigo bi téere bi dal yi ci fële dégg nga waaw mais yooyu boo gisee nit ki àndandoo yamu am la kon yal na yàlla barkeel def tawfeex xewal kon jaaro baa ngi nii muy jaaro Kanzul Maal bi ku ci suñu borom nar a def wërsëgam yàlla na yàlla yombal ba mu mën cee jot jaaro bi maa ngi ko joxe 215 000 boo ma woowee boo ma jotu da nga jot soxna Uli ak soxna Kindi ñoom ñaar képp koo ci ne jaaro bi nga bëgg boo ko waxee yónnee sa xaalis man fu mu mën a fekk ak lu ma mën a jàpp dinaa la yónnee message bu ma la ko yónnee wut ci saa si journée bi dinaa la yónnee message ak lu ma xat bu ma recevoir woon journée bi ba yaram bi diis gann bu ma noppee ma yónnee la message man awma problème boobu dégg nga yal na yàlla barkeel te yombal te ñi mu nar a doon seen wërsëg yàlla na ko yàlla yombal ba ñu mën cee jot ci jàmm jaarab Kanzul Maal baa ngi nii xam naa fii wa kii bés incha allahu rabbi dinañ ci ñëwaat ndax njëriñam dafa bari tey waxuma ci njëriñ ak résultat yi ma ci wax macha allah waaye dama résumé rek ndax vidéo 10 minutes li ci xaj bariwul jërëjëf mu ca mos. waa kay mbokk internet yi kon ñoo ko déggandoo ci wàllum jaaro Kanzul Maal boobu loolu lañu sëriñ bi indiloon tey ci suñu émission di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ne di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñoo ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.